رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب فيك الحب زاد عم العباد يا خير زاد رمضان يا شهر القرآن فيك أذوق حلاوة الإيمان لا تنقضي أنت للروح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko yàlla dolli xéewal te musal ko. ginnaaw loolu ba tey noo ngi ànd ak yéen ci man ak koor, ana wa ramadan. suñu darsa tey mooy kole bu démb bi. doomu bi aadama bi yendoo xiif ba ngoon, yendoo mar, yëg ak lot, yëg ak télé, yëg ak ñàkk, yëg ak yaafuus, waaye mu yëg ne am na boroomam boo xam ne moom boroom kàttan la, boroom doole la, soxlawul lekk, soxlawul naan. mu sàbbaal ko, màggal ko, kañ ko. ca jamono boobu fa saataha taqul subhaana man laa yakul wala yasrab, subhaana alladi laysa ka mithlihi shay wa huwa samiu albasir. ca jamono jooju doomu aadama yëg loolu, màggaayu yàlla kattanam, ci la sàbbal yàlla, tudd ko, bàkk ko, kañ ko, ne ko sell ñeel na la yow yàlla mi nga xam ne soxlawoo lekk, soxlawoo naan. sell ñeel na la yow yàlla mi nga xam ne wuute nga ak lépp, nuróowoog dara, te yow da ngay dégg di gis. ca jamono jooju yow doomu aadama bi sa xol dana yëg, boo defee lii tollu fii, sa xol dana yëg azamatullahi, màggaayu yàlla taala bu kawe bi. da nga yëg ne yàlla aji màgg la, da nga yëg ne yàlla aji kawe la, da nga yëg ne yàlla borom kàttan la, da nga yëg ne yàlla mooy borom kun fa yakun, faalun lima yurid, jalla jalaaluhu wa azza kamal. ca jamono jooju nga doon soxlawoo yow xiif ak mar, ci jamono jooju nga yëg ne ñàkk nga, ci jamono jooju nga yëg ne danga soxlawu sa boroom, waaye ci jamono jooju nga yëg ne yàlla moom soxlawul dara, aajowul dara, ku oomal la ci lépp, aajowoowul li doomu aadama di aajowoo, soxlawul li doomu aadama di soxlawoo moom sunu boroom. fa huwa subhanahu allazi yasaluhu man fi samawati wal ard. mooy sunu boroom, sell ñeel na ko, mooy ki nga xam ne ñi nekk ci asamaan ak suuf yépp moom lañu soxlawoo. allahu akbar. ku mu génne loxoom ci sa mbir nga alku, nga torox, nga doyadi, nga ñàkk, moom sunu boroom subhanahu wa taala.
moom la waa asamaan di laaj, moom la waa asamaan di ñaan, moom la waa suuf di laaj di ñaan. wa haza huwa mashhadu tawxiid fi siyaam. lii mooy kennal yàlla ci koor. nii la ñuy kennale yàlla ci koor. ay doomu ndey mbokk yi, koor nekkul rek bàyyi lekk bàyyi naan fajar ba ngoon rek ne am naa benn fan, am naa ñaar ba mu jeex tàkk. déedéet, koor da ngay yëg sa boroom. koor da ngay yëg ne am na la mu saf. loolu olof yi naan la mu saf ka ko macca ko xam. mu ne wa haza huwa mashhadu tawhidi fi siyaam. nii la ñuy kennale yàlla ci koor. fa haza al mashhad yadfa'u al abd an irtibaati qalbihi bil maxluqin wa an taalluqi bihim wa an tawakkuli alayhim fala yactamidu ala axadin illa allah wala yastaciinu illa bihi waxdahu wa dalika li annahu qad raa dacafa albashar min xawlihi fi hada ash-shahr. yéen samay mbokk julit, nee na lii doomu aadama yëg, lii doomu aadama gis, li mooy tax doomu aadama bàyyi, doomu aadama wattu, doomu aadama mooy te ndiku aj xolam ci ay mbindeef, jël ay nit dugal ci sa xol, jël ay ëkk ki garab, ay laara ki petaawa ki weñ, ay xaaw dugal ko ci sa xol bàyyi yàlla. allahu akbar. doomu aadama bu yégee màggaayu yàlla day sori lépp, dootul jël kenn wala lenn di ko dugal ci xolam. dootoo wékk say mbir ci nit, dootoo wàkkiirlu ci nit. sunu boroom rekk fala ya'tamidu ala ahad, dootoo sukkandiku ci kenn illa allah ku dul yàlla. wala yasta'iinu, dootoo sukkandiku di ñaan di ndimbal illa bihi wahdahu, lu dul moom kenn kott jalla jalaaluhu sunu boroom. nee na lii moom nga war a gis ci weer wi, min xawlihi fi haza ash-shahr. ci weer wi lii rek nga war a gis ne weeru yàlla la ñuy jaamu, moom la ñuy kennal, moom la ñuy sellal. waaye li tax doomu aadama yi mënuñu loolu parce que wóoraluñu yàlla. weer wu feeñ nga naan damay xaar ay ndigal ak diw woorul ak diw nangam, yooyu lañ war a ba xam ne mbir mi mbiri yàlla. mbokk jullit yi, jamono jooju ngay kennal yàlla ci weer wi, nga génne lépp lu dul yàlla ci sa xol ak ci sa dënn, nga gis ne mbindeef yépp dañoo lott, dañoo tële, dañoo ñàkk, dañoo sonn. ndax lan? amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan rek sonn nañ, tële nañ, lott nañ. koo wax mu ne dama sonn, jëy sama bëccëgu tey bi dama sonn. koo gis ma nga tëdd di nelaw, koo gis kanam ngaa nga lëndëm, bët yaa nga xonq, tun yaa nga wow. laa ilaha illallah. nga yëg ne ñii ñoo tële, mënuñu dara. allahu akbar. nga mujje yëg nag amuñu kàttan, amuñu pexe. bi nga yëgee ne ñii mënuñu dara, amuñu pexe, laa xawla lahum wala quwwata, amuñu pexe, amuñu kàttan, mënuñu dara, dañoo tële. fa hiina izin ya'lamu annahu la yajuuzu lahu an yatawakkala ala da'ifin mislahu aw ala faqirin mislahu aw ala man yamuutu mislahu. allahu akbar. te jamono jooju ngay yëg ne ndeke man mi kat amatuma droit di wàkkiirlu di jox sama bopp ku lot, ku mel ni man, ku ñàkk ku mel ni man, kuy dee ku mel ni man. allahu akbar. fii koo fi gis ñu naan ñu koy tagg rek ci ñetti yi lay mujj. dana tële,
dana ñàkk dana dee. ñett yi ku muy dal doo yàlla. allahu akbar. ndax ñett yi yàlla jomb na ko. jamono ji nga yëgee ne mbindeef yi lott nañ mel ne yow, ñàkk nañ mel ne yow, danañu dee mel ne yow, jamono jooju lu la war? fa yatawajjahu kullu ictimaadihi alallah. kon jëlal sa mbir yépp sukkandiku ci yàlla, dellul ci sa boroom alxayyul qayyum, kii dund te taxawee lépp. fa hiina izin tad'u allaha tabaraka wa taala wa anta muqinun bil ijaaba. jamono jooju nag nga tàllal yàlla say loxo, ci waxtu woowu day nangu ñaan, ndax yëg na ne mënoo tële nga, lottu nga, bàyyi nga ñépp, jublu nga ci moom. ci jamono jooju nag jàngal ñaanu dog. zahaba zama'u wabtalatil uruqu wa thabatal ajru insha allah. nga daal di seex sa tàndarma, nga am ñaar, nga am mbégte, nga am kontante yàlla, nga am ngërëm. allahu akbar. foofu nga yëg ne yaqinan bu leer annahu subhanahu alqawiyu alganiyu allazi bi yadihi malakutu kullu shay. fa ngay yëgee ne sunu borom mooy borom kattan, mooy ku dëgër ki, mooy ku oomal ki, ku giijal ki, mbir yépp ci loxoom la nekk. jamono jooju nag nee na la boo ma ñaanee ma may la. kon mbokk jullit yi, li mooy sunu darsa tey. ñoo ngi jéggalu kàddu yi, di leen di sàkku ci yéen ñaan, di leen wax ne bu leen nu fàtte ñaan, aajo woon nañu ko. ñu ngi ñaan sunu borom jalla jalaalu wa azza kamaalu, ñun yàlla boole ci mbooloo yi ñuy jëriñante, yal nañu yàlla boole noonu ci keppaaru yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci aljanna firdaws. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.